Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. salaamaaleykum mbokk internet yu Setsima TV ñu ngi leen di nuyu bu baax tey nag ñu ñëwaat ci seen beneen émission Kéemtaan dalal kàngam boo xamante ne bii miin ngeen ko ci site bi ndax yàgg nañu di def ak moom ay waxtaan lii waral nag saa su nekk ñu koy jëliwaat di def ak moom waxtaan mooy résultat yi muy wëy di def ci àdduna bi ba ku ci nekk di ko réclamer résultat yoo xamante ne bi à travers le monde xam nañu ràññee nañu kañ mooy Serigne Modou Fall Baye Fall Serigne Modou Faye Baye Fall ñu ngi lay nuyu. sëñ Xaadim maa ngi lay fay di la nuyu di la ziar bu baax di nuyu waa àdduna di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan di nuyu sama sëriñ di ko ñaanal gudd fan ak wér sëñ Mourtala Fall moom sëriñ Cheikh Modou Mbenda Fall di ko ñaanal li mu nama liggéeyal maamam yàlla na ko eggale ci dooley seere Fall simna fogole seereer fop xeppa xurum naa ɓiino seereer te fuuda in we simnango te jookatango njal layata nuun ne i ngara tay me i ngareeg nan émission ne rek mbaxtaanata fa nuun na cira ke andoona yee ka njegaayo na xadna ne leerala yit itam ke i laya i laye ka i moƴo mbaago i laye ka i moƴo ando ndaa ke rooga doxin na in xan i layote bo xep oxu andoona yee rooga dogalay o tomboor fukanga rek o nantin ne i laytunayo rek kene rek o i sakwaayo te jërëjëf sëñ Xaadim jërëjëf Serigne Modou Faye léegi nag dañuy ñëw directement ci waxtaan bi tey waxtaan bi fi ñu koy tàmbalee mooy réew mi dafa jaxasoo Serigne Modou yéen seen liggéey bi ngeen di liggéey muy wàllu Serigne da ngay faral di wax ne liggéey bi ni nga ciy duggee du wut alal mooy faj aajoy jaam yi ñu toll foo xamante ne bi réew mi dafa jaxasoo Serigne si bëri lool ku nekk di wax mais benn pàcc bi may ñëw ak yow rek nga xamante ne bi ñu bëri dañu am jafe-jafe ngir leeral ko muy wàllu rawxaan ak rab ñu bëri tey jilee ñu ngi ñàkk alal ñu bëri ñu ngi am alal te mënuñu comprendre lan mooy waral ñàkk gi ñu bëri mënuñu comprendre lan mooy waral am gi rawxaan nan lay def ci yow ba mën la xañ wala mën la may alal. waaw sëñ Xaadim tey laaj nga lu am solo xanaa damay ragal ne rek mën naa bañ a xaj ci émission bi waaye rawxaan moom lu am la rab itam lu am la waaye nit ki lépp loo yëngu itam war nga ràññee itam xam lenn lu ci nekk lu mu doon lenn lu ci nekk doxinam lenn lu ci nekk itam la tax mu jóg ak la muy dox maanaam rawxaan dafa am rawxaan it sëriñ buy ñaan te amoo rawxaan itam maanaam sa ñaan du ma ne du baaxul de ndax man du ma wax ne nangam amul waaye damay wax ne taamuwuñ ko ci maanaam sëriñ bépp buy ñaan war nga xam rawxaan war nga am rawxaan nit itam doomu aadama itam nit ku judd ku ne am nga rawxaan yow taxaw di la xaar pour ànd ak yow yaa ngi dégg rawxaan nag am na yu sell am na yoo xam ne nii itam mën naa bañ a dox ci luy sell ndax rawxaan dafa nekk loo xam ne tey ni ma la ko mën a misaale ruux xam nga ruux du dee rawxaan it du dee tey nit ki man tey su ma amoon rawxaan tey su ma génnoon àdduna rawxaan boobu dafiy des suwaat mën na topp samay sët ànd ak ñoom suwaat mën na ànd akub jàmbur. xanaa kon rawxaan mooy jinne déedéet bokkuñu ba tey tey ni ma la mën a misaale rawxaan mu ngi mel ne tey nit ku génn àdduna tey dem misaal mi mooy tey nga ñëw bisu Tabaski daal maanaam bisu it yi di am rawxaan yi dañuy taxaw léegi mooy waral sarax yooyu ñuy def suñ ñëwee ba sa buntu kër dañuy taxaw xaar boo leen joxee sarax ñu demaat yaa ngi dégg léegi nag loolu mooy waral nit ki war a xam sarax bi mu war a def beneen ba ca tege mooy nit ki bëgg a am rawxaan yi dafa war a am nu mu ko amee ni mu koy amee mooy am na tur yoo xam ne boo ko dee wird su yàggee rawxaan yi dañ lay wuy si suñ la wuysee dinañ la feeñu ci ay nelaw moo tax boroom xam-xam buy nelaw ñaare du nangu ko yee wala boroom xam-xam ñaare buy nelaw day nelaw foo xam ne dara du ko déranger léegi nag rawxaan yi dañ lay feeñu ci kaw wird boobu nga leen doon woo di leen wird wala ñu taxaw am nañu egg ci martabam ñu taxaw jëxërën jàkkaarloog yow wax la liñ lay wax wala nga nelaw ñu won la ne la sarax bii nga ñuy génneel pour ñu ànd ak yow. kon sarax lu am importance la ci doomu aadama. maanaam sarax mooy lépp. léegi nag rawxaan yooyu bu ñu la feeñoo ne la génneel ma nàngam nga jël loolu génne ko moo xam nag la moo xam bëy la moo xam xar la moo xam kilo ceeb la moo xam keesu mbiskit la sans départ ci rawxaan bi ñëw ban dayo la am ak lan la soxla nga génne loolu su ëllëgee da lay laajaat ne la génneel ma nàngam su ëllëgee da lay laajaat ne la génneel ma nàngam léegi nag da ngay xam jour yi da ngay dem ba jour yi am yëpp muy 7 jours yi jour bu nekk heure bu nekk lii nga ci war a génne comme saraxu rawxaan
léegi nag mooy waral nga dégg ñu naan diw de moo man ñëpp wala diw de tukkal na àdduna wala diw de kenn xamul lu mu yor fu mu ko jële fekk sarax yi muy génne ñoo koy orienté lépp lu muy dugg day yomb léegi nag bu fekkee sëriñ bi am loolu tey nga dem ba am loolu ci rawxaan tey bu nit waroon juge fële ñëw ñaan loola wala nit war a juge fële pour sàkku si ci yow dara wala nit di la fexeel wala nit di jéem ci yow dara wala nit bëgg la yàqal wala nit bëgg la programmeel benn deal wala benn dara pour yàqal la léegi rawxaan bi moo lay won ne la jox la misaal ne la diw wala nangam dina ñëw ci yow yaa ngi dégg wala nga am lu la lënt boo tëddee guddi rawxaan bi mooy ñëw leeralal la ne la xaadim mi ay mbiram lii la wala xaadim lii la war a def yaa ngi dégg nga defee ko comme noonu te noonu lay demee wala nit di la programmeel benn deal wala nit jóge fële rek ñëw di la seetlu si comme ça nit ñëw di la ñaanloo te ñaan gi ñuru ko dafa am lu muy seet si yow bu dugg see di nga xam ne kii lañ la wonoon rawxaan bi kii la wonoon ne la lii muy dox jubut kon mën nañu jàpp ne sëriñ bi gën a aay mooy sëriñ bi mën a maîtriser rawxaanu nit ba mën ko di saraxeloo chaque jour li mu war a saraxe mais loolu moo wér nit ku nekk dafa am jour boo war di saraxe am na bis yoo xam ne boo ci saraxe woon say mbir yàqu am na bis boo xam ne boo ci saraxee say mbir tàkk am na heure yoo xam ne boo ci saraxee muy midi wala une heure boo ci jël saraxe ko te du sa sarax say mbir mën naa yàqu wala sa mbir mën naa baax nit ku nekk dafa am heure dafa am bis yaa ngi dégg léegi nag bu loolu amee ba pare comme misaalu rawxaan pour nit ki xam ne rawxaan du lu ñuy gis wala du lu ñuy teg bët di woo nit naan ko dama lay jox rawxaan bii nangam nangam déedéet rawxaan mu ngi mel ne tey ni ma la mën a joxee exemple lépp looy def moom da koy gis xam nga ñun fii ñu toog rawxaan yi ñu ngi ñuy gis te ñun gisuñu leen yaa ngi dégg am nañu egg ci dayoom nag di leen gis waaye tey yow fii ñu toog rawxaan mën na lay gis te doo ko gis moom mu ngi toog nii jàkkaarloo ñun di ñu gis xam nga yow gisoo ko xam nga gisoo ko léegi misaal bi ma la ciy jox mooy waaw pour nga xam pour mu leer li ma lay expliquer pour mu oyof ci nit ñi pour ñu mën ko xam tey benn mbër comme ku mel ne tey par exemple Siteu ma jël exemple ci moom mu nekk stade di bëre yaa ngi dégg ñu teg fa ay caméra léegi yow yaa ngi toog kër gi di ko seetaan te moom xamul ne yaa ngi koy seetaan dëgg la xam nga yaa ngi seetaan Siteu ci télé bi jàpp télé bi gis ko muy bàkku di bëre di def lépp te moom xamul ne yaa ngi koy seetaan da nga koo mën a wax rek ko nag maa ngi lay seetaan mu xam ko maanaam rawxaan nag noonu la demee léegi tey boo amee tur rawxaan di ko woo bu ñëwee dina la xamal li nga war a xam alors est-ce que dina la digal li nga war a li nga war a def léegi nag da ngay gis ñuy jaxase di jaxase rawxaan ak jinne di jaxase itam lu bokkul ak faj bii ñuy def gis nga am xam-xamu comme jàng dara ba man ko taxut a mën a faj jàng arxuraan ba jeexal téere yi taxut a mën a faj taxut a mën a ñaan ndax am na lu nit ñi di fajee aajo jaam yi te nekkul ci arxuraan du dëgg foog mu leer quoi mais bu ñu jël nit ñi di leen jéem a théoriser ci benn affaire wala di leen jéem a gëm loo xamante ni ñoom ñi koy wax nekkul ci ñoom te xamuñu ko tey jàng xam-xamu sunguf it taxut nga mën a ñaan xam garab taxut nga mën a ñaan alors luy tax nga mën a ñaan kon jagleel voilà léegi tey nit ki xam nga sunguf du xam-xamu science dëgg la sunguf bi nit war a ñaane pour faj aajo ni defaral nit mu am bayre loolu jugewul ci science ko koy jox wala jinne te yoon bi ma la wax lay jaar ba jinne jox ko wala rawxaan jox ko yaa ngi dégg léegi tey su ma tegoon fi benn sunguf jox la ko ne la sunguf bi sungufu nàngam la léegi ma jox la benn exemple yow lan nga mën a indee sa xel ne Moodu lan moo tax mu jox ma sunguf bi ne ma bayre la kan moo ko xamal wala xam-xamu cosaan bi fan la jóge ba nit ki mën a trouver ne lii boo ko laalee am bayre mag ñi dañ daan jëfandikoo yooyu am lu leen di wax guddi ne leen boo bëggee nangam lii ngay def boo bëggee lii ngay def te suñ ko defee lu wér lay nekk léegi loolu la ñuy jël nag di ko def xam-xam yooyu moo fi des léegi xam-xam yooyu fi des nit ki ko war a ñaan comme sama classe gii nii war a ñaan te xamoo xam-xam yooyu ndax da nga dem ci benn Moodu mu jàngal la xam-xam nga dem toog di ñaan est-ce que lim la jàngal xolam set na ci jox na la lu wér est-ce que dafa tëb jox la wala lim la jox leer na wala leerul est-ce que yow mi yor li nga yor xam nga ndax baax na wala baaxul. alors fi ma bëgg a dikk directement mooy Serigne Modou d'après rawxaan yi Serigne bi di war a am est-ce que Serigne bi tam noonu la war a mën a utiliser rawxaan yi pour mën a ñaanal nit ki par exemple junior mi bëgg ay ñaan nekk bitim réew est-ce que sëñ Modou dafay xool ne junior ay rawxaanam lii lañ soxla ba su ko ci ñaanalee directement dafay nangu quoi parce que aussi dóor bi dafa bëri bu ñu waxee ne am na ci ñu bëri ñoo xamante ne bi dañuy encaisser sa xaalis tey jile naan la saraxel li mais au finish doo gis.
xam nga tey li nga laaj noonu. maanaam nit kuy ñaan. dafa war a nekk borom bopp. yaa ngi dégg dafa war a nekk borom bopp. gis nga ñu jéggal ma ci kàddu gi maanaam dëmm bu dem ba bàyyi dëmm di ñaan. kooku day am xam-xam. mën naa toog ak yow léegi ci seet wax la lu dul deñ ci kenn yeneen côté ñaan yi mën na la ci ñaanal ñaan goo xamante ni sëñ bi da nga naan déedéet day nangu. ci nitu mais munuñu faj ku dëmm jàpp duñ ko laal munuñu faj ku rab jàpp. kon am na dëmm yu ñàkk ay sëriñ. bëri na waaye day dem ba nekk dëmm boo xam ne dootul lekk nit. d'accord. yaa ngi dégg. maanaam sippi xam nga dëmm dañ koy faj. nit mën na nekk dëmm bëgg a bañatee nekk dëmm ñu faj ko dootul nekk dëmm. day am te loolu ci cosaan la am xam nga nañu bàyyi chaque jour xam nga tey buñ jëlee benn mbir tënk ko fenn léegi ki nga xam ne du jullit feebar war a faju te moom xamul dara ci alxuraan lan la war a fajoo. dëgg la te feebaru saytaane moo ko jàpp. mais léegi ku wàcc alxuraan da nga naan sëriñ nga. non loolu moo waral nag ñu ci bëri xaaj bi man du ma wax loo xam ne dama koy wax sama biir néeg su ma génne du ma ko wax. ñu ci bëri ay fenkat lañ du ñu wax dëgg. parce que lu ci bëree bëri man dañ ma ciy limal ay liste yoo xam ne diw lekk na sama xaalis bloqué ma dootuma ko dégg te bu waxee da nga naan kii nit ku ragal yàlla la. wala bu waxee woo nit ñi ci man turu yàlla laay liggéey turu yàlla noo koy liggéeyee nit yónnee la 500000 nga bloqué ko sëñ bi dootoo ko jël. wala nooy liggéeyee turu yàlla laaj nit 1 million wala nangam ba pare ñaanal ko ñaan gi nanguwul nga koy làkki daa. mais sëñ Modou am na ñoo xamante ne xam nga maanaam wax ji foog mu leer ñun waxuñu pour critiquer kenn wala soxore kenn. dëgg la dañuy wax te yàlla tax li nga ma laaj dama la ciy tontu directement du ma ko mbas wala di ci wax loo xamante ni demeewul noonu sama dëgg laay wax. dëgg la maanaam ñaan joteewul da ngay gis kuy mbubboo sëriñam di ñaan wala nga gis kuy mbubboo maamam di ñaan sa maam mën na nekk sëriñ bi gënoon a mag ci Sénégal te yow doo xam dara. sa maam mënoon na nekk koo xam ne musul ñaan musul def dara te yow nga nekk sëriñ bu aay lu ci ne am na lu koy fondé nit ki mën na fondé yëfi boppam ba doon dara dañ ne la doomu aadama bu contrôler boppam respecté boppam xam nga dañ ne nit lépp lu ñu bind suñu borom bind nit moo ci gën. mais lan moo tax ñu wax loolu dañuy indi di leeral mooy suñu waxee loolu nit ki contrôler boppam xam nga nit ki contrôler wut boppam mbaam sax ko gën. contrôler sa bopp mooy yar sa bopp xam li nga war a def luy jariñ doomu aadama xam nooy taxawoo sa bopp. xam li nga war a def ci àdduna yor jikko ju rafet kooku mooy nit ki gën ci nit ñi sa jikko bu rafetee léegi sa jikko bu rafetul nga nekk nit koo xamante ni foo jekkoo nit def ko lu bon wala foo jekkoo nit nax ko kooku sëñ bi xar sax moo la gën ci kër léegi nag nit bu contrôler boppam mën naa doon lu nekk ci àdduna mën naa yilif sax àdduna mooy nit ki nga xam ne dafa gëstu di ñaan nekk ab ñaankat ñu ñaanloo ko mu am ay rawxaan yu baax am ay jinde yu baax li tax nga gën jinne yooyu yow yaa koy def mais boo deful lu tax nga gin jinne yeeg rawxaan yi gënoo leen jinne yi la gën ndax jinne boo ko woowee utiliser ko ci domaine bu baax te mu nekk jinne ju baax loolu koy baax na léegi yow boo nekkee nit ku bon noo gënee jinne ji gënoo jinne ji sëñ bi. bërki démb damay déglu benn histoire benn ndaw soo xamante ne bii dañ ko laaj gileem keneen ki ñu laaj ko nag woo xamante ne bi après dañoo jaay nag wi est-ce que du rawxaan yooyu aussi da ngeen koy utiliser pour bu nit ki ñëwee indil la nag bi wala mu jox la xaalisu nag bi nga jaay ko. xam nga ñaan dafa bëri ay yoon. sarax bu nekk doomu aadama mën na koo génne. waaye nit mën naa génne saraxu gileem. nit génne saraxu benn boolu laax aajoom faju te ki génne gileem aajoom du faju sarax takkuwul foofu sarax takkuwul ci na rëy wala na tuuti. yow da ngay laaj ay gileem ak ay nag affaire yooyu noonu pour ñaan. non su ko laajee. dama koy def mais lu ma ciy def lu ne bu fekkente ne lu nit ki war a génne la. dama naan la génneel nangam. nit ku nekk am nga say mbokk yu la mën a génneel ay sarax. jor nga doog ko laaj yow sëriñ bi. déedéet xanaa nga ma nekk nit koo xam ne tey dama lay ñaanal ñu yàgg. ñu yàgg ma lay ñaanal ñu xamante comme ni ma xamantee ak yow. nga xam ne su may doon génne sarax boo war a génne dama lay woo ba nga ñëw ñu bokk ànd defandoo ko ngay def ngay gis ndax am na ñoo xam ne mënuñoo génneel seen bopp sarax. d'accord yaa ngi dégg wala ma dem woo sa mbokk ñu ñëw ñu ànd ba bu fekkoon lu ma war a jëndi la comme par exemple ma war a jëndi nag. damay ànd ak sa mbokk ma dem jënd nag ñëw nga woo ay nit ñu ray ko ñu defar ko nga joxe li nga war a joxe. alors loolu nag. bëriwut nit ñu seen aajo soxla ay sarax yooyu bëriwut. soo jëloon téeméeri nit. fukki nit wala juróomi nit la ci seen aajo di jar ay ray nag ak ay ray gileem ak ay xar ñeneen ñi sëñ bi benn keesu mbit ki sax mën naa faj seen aajo. yaa ngi dégg dafa am yoo xam ne dafa yenu maanaa am yu yenuwut maanaa nit ki itam kiy ñaan lu lépp looy dugg wala nga koy def na nekk loo xam ne loo gëstu la ba xam ko.
man lii jaaxal na ma de parce que ñaare bëriwul sëriñ booy dem te du laaj nag mbaa xar mbaa gëléem de. waa xam nga kenn ka koy def moo xam la xam waaye daal bu fekkee def nga ko ba pare. nit ki moom aajo bam lay fajuloo. na faju ndax nit da ngay gis ku ne la ko tey nga woo sëriñ ne ko dama bëgg nga ñaanal ma mu ne la bàyyil ma xool ko ba xam ne sotteem déet. léegi mu xool ko ba pare génneloo la comme lii nga wax nii. ñaanal la nga toog quelque temps affaire bi sottiwul. nga woo ko mu ne la xëy na dafa am lu ci laxasoon wala nangam moo ci maanaam fexe ba tourneel la bul bi wax la leneen lu bokkut ak loolu. mais da nga ko war a delloo xaalisam ndax yow yaa ne ko woon xaaral ma xool ko ba xam dina sotti wala déet xool nga ko nee nga ko dina sotti kon léegi leneen amatu fa lu dul sotti na wala delloo ma sama xaalis. sëñ Modou ñu bëri ñuy utiliser ay nag ak gileem ak xaalis bu bëri ci wàllu këyit lay doon nationalité visa extra c'est-à-dire yow laa bëgg a ñëw directement pour yow nga faj loolu wala nga ñaanal nit ki mu am këyit visa wala moo xam nationalité wala këyit bu mu mën di doon est-ce que dafay laaj loolu yëpp ay gileem ay nag ak sëriñ Modou ci ban durée lay ñaan ci loolu ci wàllu këyit. léegi ma jox la exemple. tey boo bëggoon a déposer fenn ay këyit. xam nga këyit ngay déposer. liggéey yu bëri maanaam liggéey bu laal ci côté affaire liggéeyu société rek ak bu mën di doon. xam nga ay këyit ngay déposer. léegi ki jàng ba am bac ba am diplôme. yëpp léegi war a déposer pour liggéey te amagul liggéey amagul xaalis. loolu du ay këyit. léegi bu déposer pour ñu woo ko kooku boo ko génneloowee nag est-ce que dina ko am. wala da koy ñaani wala day dem yaayam teggi nattam jaay ko mu jënd ci nag. dëgg la ah est-ce que kooku am na njëgu nag. est-ce que kooku boo amul beneen ñaan boo ko mën a ñaanal pour mu am liggéey dina am liggéey ci àdduna. te ñaan rek war koo mën a may liggéey. te ñaan sëñ bi lu wér la lu baax la day may nit liggéey carrément man ku ma mas a woo ba ma commencé di ñaan ba léegi te am naa ay kilifa yu nekk ci ay entreprise yu mag ndoon fa dara. yaa ngi dégg ku ma mas a woo ne ma damaa bëgg liggéey. man ku ma woo ne ma awma liggéey. damaa bëgg liggéey gratuitement laa lay ñaanal. gratuit du ma la laaj dara dama naan la xaay ma ñaanal la ba nga am liggéey du ma la wax sax boo amee liggéey fay ma ndax bu boobaa day niru ne yàlla taxul ma koy def. nit ki bu amee ngor nag ñëwaat bu amul ngor. képp ku ñu dàq ci liggéey te li may wax ni lu leer la képp koo xam ne mas nga ne ma damaa bëgg liggéey. damaa bëgg liggéey ku ko gis ma laaj la ci xaalis bind ko ci suufu commentaire yi ne mas nga maa laaj nangam te awma liggéey. gon kay léegi keneen ki bëgg këyit mooy ki bëgg visa wala ki bëgg déposer fenn wala ki bëgg leneen kooku mën nga ko ñaanal te doo ko génneloo nag. ah bon am déet am na sëriñ yoo xamante nii mën nañoo jënd nag mais seen gétt lañ koy bàyyiwaat di ko sàmm bu ñu amee soxla jaay ko dem fajaat seen soxla loolu du sarax. loolu moom dëgg la. alal la ñuy wut mais nit mën nga ko ñaanal te du génne nag loolu amul mag ñi dañ daan ñaanal seeni doom ñuy jariñu di am ay liggéey di am lu seen doom bëgg ñu ñaanal leen ko te duñ la fayeeku ki ñaanal doomam kay doomam bëgg liggéey mu ñaanal ko kay yow itam war ngaa ñaanal bu jàmm bu fekkee gis nga fayeeku nag moom ñàkkul ci ñaan mais gis nga boo waree fayeeku Xaadim nee ko fay ma 100 000 wala 200 000 wala 300 000 yow la engagé bu ko manee mu def su ko munul mu bàyyi yaa ngi dégg su paree nag ba pare nga defal ko la mu bëgg mu am ko